wër rek Sofia baal Kati waaye Kati nangu koo baal benn yoon. ñu dem ba benn instant nag jëkkëru Sofia jot na ci kàddu yi waaye mu bëgg a nax Sofia waaye tamit neexal ko defal ko cadeau bu rëy pour rek moo mën a baal Kati ndax Kati moo ko kidnappé woon ak bandeewam yooyu noonu xam ne ñoo koy doxal ay mission te li waraloon Kati kidnappé woon ko moo di Sofia da doon ànd ak moom waaye Kati ak Sofia ak ki nga xamante ni mooy Aliza bokk ci seen xarit yi ñoom ñoo doon dugg ci dëkk bi di mbaraan góor ñi waaye tamit di leen nax di nangu seen xaalis bañ demee benn instant nag Sofia xelam njàdd ko mu ne day génn ci gang bi waaye Kati d'accordul ci benn yoon loolu moo waraloon Kati kidnappé woon ko ak li ci weesu woon yëpp. léegi nag jëkkër Sofia ànd na ak Sofia fi nga xamante ni moo di restaurant ba ne ko façon fruit façon lekk lépp loo xamante ni nekk na ci restaurant bi rek lépp loo ci commandé par exemple pour fay ko waaye Sofia kontaan jour boobu lool doon commandé lu nekk. bañ demee ba nga xamante ne nag toog nañ waxtaan ba mu yàgg jëkkëram ne ko dafa am nag lu waraloon dëgg-dëgg ma woote woon waxtaan bi moo di daal ma bëggoon nga baal Kati waaye Sofia meroon na ba génnoon sax restaurant bi di daw waaye jëkkëram fexe na daal ba téewar ko ñëw ne ko bul génn restaurant bi di daw ndax ñii toog fi bu ñuy gisee dinañ jàpp ne maag yow sax nekkuñ ay jëkkër ak jabar te loolu day xaawi si suñu sutura. Sofia nag waññeeku woon na ba moog jëkkëram toogoon nañ di waxtaan bu xaw a yàgg waaye taxul benn yoon Sofia d'accord moog jëkkëram nag léegi génne restaurant bi ñoo ngi ñibbi waaye jëkkër ji jour boobu dafa am mbégteel ak mer bu jéggi dayoo ndax kookee di Sofia lu mu ko mësoon a wax rek Sofia dina ko nangu waaye tey jii daal am na lu ko métti lool ndax waxtaan ak Sofia nanguwul baal Kati benn yoon. ñoom ñaa génn restaurant bi di ñibbi bandi yi nga xamante ni ñoo doon ànd ak Kati kar neen jëkkër Sofia ak Sofia doon leen menace yu xaw jéggi dayoo waaye lu gën a yéeme mooy jëkkër Sofia lu ngeen menace yëpp mu ngi waxtaan ak bandi yi waaye jàppul ne tax ñi ay bandi leen te Sofia xaamee na bandi yi moo tax yëkkatiwul kàddu benn yoon. ba dem benn instant nag jëkkër Sofia commencé comprendre ne Sofia mii daa mel dafa xàmmi ñi mu ne ko Sofia ñii ni taxaw nii di wax ak ñin foo leen xàmmee ak la moo waral ñu kal ñi duñu menacé mu ne ko ñii ñoom a kidnappé woon. jëkkër Sofia songoo ak ñoom pour xeex waaye ñu xaw ko blessé ndax bandi yi dañuy yoroon ay arme te nekk yoon benn. bandi yi nag blessé nañ ko Sofia daw na dem seen kër waaye fekk papam ak yaayam nekkuñ fa mu wàññeeku dem police ba wax leen ko policiers yi ne ko ñun mënuñoo génn fii te amul benn preuve bu ñuy wan ne am na lu xew fee waaye Sofia wàññeeku di daw fu nekk mu jëm faa dem xool na la mën a def ba am solution waaye si jamono boobu rek ki nga xamante ni moo di Kati ak Aliza fexe nañ teg diil ba mën a ñëw tuumaal ci kaw Sofia pour rek ñu mën koo tëj ndax ñu mën a récupérer waat Sofia ndax waxoon nañ leen bandi yi bañ libéré Sofia dañ ko waxoon ne ko soo demee seen kër bu fekkente ni da ngaa wax ne ñun ñoo la kidnappé woon dinañ la jàppaat te duñ la kidnappé waatee à vie lañ la kidnappé. si jamono boobu Kati ak Aliza ñu ngi wut pexe pour rek mën a tëj ki nga xamante ni moom mooy jëkkëru Sofia ñoom ñaar teg nañ seen deal ba pare Kati wax Sofia ne ko da ngay gëmloo képp koo gis rek gëmloo ko ne ko jëkkëru Sofia moom moo la viol. ñoom ñaar nit teg deal boobu gëmloo ko ñenn ci ay waa koñ bi ba ñu bëri gëm ko ñu dem porte plainte waaye policiers yi ñëw jàpp ki nga xamante ni moom moo di jëkkëru Sofia. ci jamono boobu nag bandi bàyyi nañ Sofia sax moom ak jëkkëram ñu dem ñibbi ndax lu taxoon ñu kar leen dëgg dañoo bëggoon rek buñ fexee ba blessé jëkkëru Sofia ñee seen deal bi bu jàllee dinañ gëm ne daal li waral ñiy dóor leen am na lu ko waral. ba ñu demee ñibbi rek yàgguñu fa dara policiers yi yegg si fa waaye jàpp jëkkëru Sofia topp si xamul lan lañ jàppee jëkkëram. ba ñu yeggee ba police ba Sofia mu ngi laaj policiers yi lan mooy xew lan moo tax ngeen jàpp sama jëkkër policiers yi ne ko loolu du laaj buñ ko dugalee si biir nga taxaw si buntu gir yi soo ko laajee dina la wax lan la. waaye jëkkër Sofia moom tamit xamul sax lan lañ ko woo si police bi ak lan moo waral ñu porte plainte ko. jëkkër Sofia di laaj policiers yi ne leen lan moo xew
policiers yi naan ko nii rek ngeen di def li ngeen di def ba pare bu ñu leen indee fii ngeen di dof dof bu ñu jëflantee yow ba pare di nga xam lan moo xew. waaye Safia topp enquête bi ba ñu wax ne ko sa jëkkër bi dafa violé ki ñuy wax Aliza. Safia ne Aliza est-ce que xam nga ne Aliza moom ak kat yi même gang bi la ñoo ñëwee la porte plainte woon fii ñaar ñooñu ñoo waraloon ñu kidnappé woon ma te ñooñu kan dëgg-dëgg bu ñu waxee ne sama jëkkër dafa violé Aliza dil la te bu fekkee ne di bëgg ngeen xam dara rek topp leen action man dinaa la jox ay stratégie ba ngeen mën a xam dëgg-dëgg kan moo ko tuumaal. waaye ki nga xamante ni moo di Safia police yi ne ko waaw comme wax nga li ngay wax mën ngaa génn ñi bi. Safia naka lay génnee rek dajeeg bandi yi ñu bëgg koo jàpp waaye mu teel leen a gis di leen daw bandi yi di ko topp fu nekk mu dafa fay yuuxu ak a jooy. waaye waa dëkk bi ñu bëri bëri ñemewuñ génn ndax ñemewuñ bandi yi. Safia ak bandi yi ba bandi yi jàpp ko wàññeeku dem kidnappé waat ko waaye bañ ko kidnappé waatee policiers yi bañ toppee enquête ba xam ne daal jëkkëru Safia bi dañ koo tuumaal. policiers yi bëgg a jiitaat Safia pour rek mu nekkaat koo xamante ni day taxawaat en tant que seede pour rek mën a seetal jëkkëram ji ndax comme xam na kat yi ak Aliza mën na si leeral lu am solo. waaye policiers yi fexe nañ ba indi kat yi ak Aliza waaye mënuñoo fexe ba gis Safia. benn policier bi nag fàttali ko ne Aliza ak Safia ak kat yi ñoom ñett ñi même gang bi leen ndax kat yi mii ba mu ñëwee bañ ko convaincre ba mu ñëw Safia mii moo waraloo mu ñëw fii tax moom moo kidnappé woon Safia te ay bandem ñoo ko defoon kon bandi yooyee ñoo war a jàppaat Safia loolu la xalaat si xelam. ba mu ko xalaatee mu wax kat yi ne ko ana Safia kat yi ne ko Safia gëj naa ko gis mu ne ko demal nga libéré Safia mu ñëw dana gën a gaaw. waaye kat yi ne leen yéen da ngeen may fonto wala lan man la lay doyee Safia ku torox ko ku tardé ko di nga xas-xas yoo xamante ne xas yu doy waar la. policier mi ne ko yow da ñuy fonto wala yow da nga am droit di yëgati fi ay kàddu. waaye kat yi jamono boobu mu ngi leen di jaayaat ne man ko am doole laa si dëkk bi am naa fi xaalis donte ne ñooy policiers yi dëkk bi. waaye policiers yi di topp action ba xam ne daal dëgg-dëgg kat yi mii moo kidnappé Safia. ñu ko doon matraqué di ko torturé ndax jour boobu àndalul bande mi sonal ko sonal yu métti ne ko daal di nga fexe ba génneel ñi ki nga xamante ni moom moo di Safia. kat yi ak policiers yi ñu takkal ko li nga xamante mooy seen lam yooyu yóbbu ko pour mu wan leen fan la kidnappé Safia. léegi nag policiers yi ak kat yi ànd nañ kat yi jëm na leen tur lëndam ba sonn waaye xam ne mënu tur si dara mu yóbbu leen fi nga xamante ni fa la kidnappé Safia. waaye policiers yi dajeek bandi yi si buntu fi nga xamante ni fa lañ kidnappé Safia doon fa xuloo bu tàng ba naroon faa jàppante waat ndax bandi yi teel nañu bàyyi xel ne policiers yi kat buñ xeexee ak ñoom mën na leen dooraat ba reyal te policiers yi itam ñoo ngi daan xalaat ne bandi yi ñoom ñoo ñëwoon fi nga xamante moo di kaso ko ba ñuy tëj kat yi. bandi yi nee nañ dinañ bàyyi kat yi waaye policiers yi nee nañ duñ leen bàyyi ndax suñu liggéey la ñuy def. Safia seen boppam lañ bëgg ngeen libérer ne bandi yi ne duñu libérer Safia tant que policiers yi bàyyi ñu kat yi. ñu jot faa nag commencé waat jàppante ba am ñenn ñu si blessé si bandi yi. policiers yi daj bunt bi dugg génne Safia waaye yóbbaale ko ñoom ba ñuy yóbbaat kat yi. bandi yi dawal seen oto dem kar policiers yi toj seen pneu oto ak bal fetal policiers yi wàcc di ko réparé. bandi yi songaat leen ak xeex waaye ñëw jàpp gi nga xamante ni moom moo di kat yi ne dinañ ko libérer par force. policiers yi ak bandi yi ba benn instant policiers yi tamit nanguwaat ki nga xamante moo di kat yi waaye tamit yóbbaale waale leen ki nga xam ne moo di Safia te jàpp ne benn bandi tamit yóbbaale ko ci nga xamante ni moo di kaso ga. ba ñu demee nag ba tëj ki nga xamante ni moo di kat yi ak bandi boobu lañ libéré ki nga xamante ni moo di Safia yóbbu ko seen kër waaye yóbbaale fa ñaari police pour ñu koy garder.
bañ toppee enquête bi nag ba xam dëgg-dëgg Kati lan moo ko merloowaat ba mu jàpp ki nga xamante ni moo di Sofia pour rek bëgg koo tëj bañ ko toppee daal dëgg-dëgg Kati dem na boo xam ne leen Sofia dama dem di ko baalu ak seen kër waaye nanga ma baal lii moo tax ma kidnappé ko. policiers yi ne ko baalu ma la loolu sax jar ngay kidnappé nit mu ne leen déedéet parce que bu ñu yemoon si loolu rek mu neex waaye su fekkente ni toog naa seen kër du ma mën a nelaw guddi gi bëccëg gi du ma mën a dallu. policiers yi ne ko waaw loolu moom nan la mën a nekkee loolu kañ nga ko remarqué si sa kër mu ne benn jour daal papam ñëwoon na si man waaye indaale woon Sofia bëggoon rek ñun ñaar maam ñu baalante ak Sofia bañoon waaye man tamit papam yëkkati woon naa ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu xaw a doy waar la ma tegoon ko si kawam loolu rek moo tax yuux yooyu commencé fa ñëw. policiers yi na ko yow mi da ngaa commencé dof parce que yow mi yaa fi doon ñëw di jaay nit ñi affaire di jaay nit ñi bëri nga alal am nga doole état bi may na la ay kayit moo tax sax policiers yi sax joxoo lañ cër tey nga taxawaat ne si sa kër dafa am ay yuuxu yoo fay dégg yuuxu lan lay doon mooy ne yuuxu yi mu ne wax sax yuuxu lan la exact parce que man maa leen gën a jaaxle parce que mënuma comprendre exact yan yuuxu la waaye policiers yi dem woo ki nga xamante ni moo di papa yi Sofia woo ko ba mu ñëw ne ko ndax kii ba nga demee këram da nga faa yóbbu ay jinne papa yi Sofia ne leen déedéet lu xew ñu ne ko kii dafa wax ne këram bu fa toogee guddi gi du mën a nelaw waaye bëccëg gi itam du mën a dallu ndax daa am yuuxu yu garaaw yu mu fay dégg te nee daa ba nga ko remarqué jour bi mu fa ñëwee ba ñibbi la commencé remarqué loolu papa yi Sofia ne leen man yóbbu ma fa benn jinne waaye policiers yi di waxtaan ak papa Sofia bëgg a xam dëgg-dëgg kon yenn yooxu moo war a nekk kër Kati yooxu yooyee daal lañ bëgg a xam dëgg-dëgg la moo ko waral papa Sofia ne leen man demoon naa di waxtaan ak moom ngir rek mu arrêté li nga xamante ni moo di jikkoom bu bon bi waaye tamit waxoon naa ko itam diggante moom ak Sofia waaye jour bi nga xamante ni laa fa mujjee dem de doon naa ko wax si pour rek mu bàyyi yoonam bu bon bi ndax sama doom rek laa ko jàppee moom la njëkkati woon ne ay kàddu yu ñanga teg ko sama kaw waaye man damaa génnoon bàyyi ko waxuma ko dara. policier yi ne ko xanaa kon ba nga génnee bàyyi ko dafa am ay jinne yoo xamante ni yaa lañ yónni foofu papa Sofia ne leen déedéet loolu xalaatuma ko ba abadan du ma ko def donte ne nag am naa ay jinne waaye loolu ma ko def doomu aadama. policier yi dem ba benn instant nag commencé nañ découragé si ki nga xamante moo di Kati ba yenn si policiers yi sax dañoo waxoon ne dañ koy tëj à vie buñ ko xoolali sax wala ñu woowaat ko du ko may li nga xamante ni moo di liberté provisoire wala sax ñu koy defaraat enquête. policiers yi daal nee nañ ko dugal ci biir ñu dugal Kati waaye ki nga xamante moo di Sofia dem na ñibbi waaye papam policiers yi nanguñ koo bàyyi benn yoon. neneen daal balaa ñu koy bàyyi il faut que mu leeral dëgg-dëgg lan moo war a nekk yooxu yooyu di ñëw kër Kati donte ne nag Kati duñ ko bàyyaat ndax dañu ko fa tëj à vie si lu policiers yi wax ak lu mënta am nag ba xam policiers yi dinañ tëj Kati à vie wala dinañ ko bàyyaat xaar leen ko si épisode 5 bi bu leen fàtte nag di abonné ngeen activé cloche notification bi di partage vidéo yi waaye itam di ko sem partage bi nag xool nañ ko des na lool da leen partage vidéo yi jërë ngeen jëf te ànd ak seen bii di Noor Production Islam ca kanam.